dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéene kaay xëyandoo tàmbale ko enquête yéene kaay moom mi di kaat naka demar ba ci assemblée nationale ak marathon budgétaire ba ñuy amal foofee naka lutte jëm ci vie chère bi naka le chantier des salaires yéene kaay bi ne naka salaire yooyu naka jëm ci force de défense naka dina jógee ci 68 milliards rek dem ba ci 100 milliards loolee nag ab yokkute la Mamadou Moustapha Ba moom mu ngay annoncé ab hausse des pécules naka ñi nga xamante ni ci ñoo di ASP maanaam lañ leen di fay daal leen ko yokkal mu di xibaar boo xamante ni ASP bi nga ko déggee daanu kontaan budget 2023 boobee nag jàpp leen am na ab caytu boo xamante ni yokk nañ ko ca jëm ci montant bu 236 milliards ci koppar ab débat boo xamante ni ki démb daanaka métti na lool naka xuloo gu métti amoon foofee ca penc ndaw réew ma lu ñu mel naka moo tax séance boobee nag ñu dal di koy ajandi définitivement laas yéene kaay di ko si di kaat naka ne fichier électoral naka pression ak interdiction jëm ci manifestation restriction des libertés ay heures yoo xamante ni si amoon na foofee ca plénière ba ab vote de budget bu ministère de l'intérieur boo xamante ni dañ koo suspendre gannaaw bi nga xamante ne ab incident bu rëy moo fa dal dee am ab mbiicoog mbaalo boo xamante ni daanaka kenn mënee su ko wax nag yéene kaay bi di Les Échos di kaat ci loolee naka examen budget ministère de l'intérieur bi nga xamante ne Antoine Félix Diome moo nga foon démb yéene kaay bi ne ab cacophonie maanaam mbiicoog mbaaloo dégg moo amoon ci assemblée nationale ba tax naka vote budget boobee ñu daal di koy suspendre Amy Ndiaye Gniby moom nag attaqué na Serigne Moustapha Sy ndax l'opposition seen di naka travaux yi nga xamante ñu ko doon amal opposition di sàkku nag ab jégalu public boo xamante ni war nañ ko amal naka ci ñu mel naka yénn ci ay liggéey moom dootu fa amaat président boobee daal di suspendre séance bi Antoine Félix Diome nag encore ne wala député niki tey ji ngir yeggali plénière boobee nga xamante ne doon amal naka jagleel ko naka ministre de l'intérieur et Les Échos yéene kaay di kat ba léegi ci déclaration feuille de route ak face aux députés Amadou Ba nag nee na pare na pour rek amal li nga xamante ni moo di déclaration de politique générale premier ministre boobee di Amadou Ba dina def rek déclaration de politique générale niki altine ji yemook fukki fan ak ñaar ci weeru décembre yi nga xamante ni ci ca la ñu tëgmal Walf Quotidien di kat ci loolee naka parrainage Antoine Félix Diome droit dans ses semelles naka daanaka amul lenn loo xamante ni si bàyyi na ko ci naka maintien de l'ordre ci réewum Sénégal naka sur armement bi naka loolee naka moo ngay tiital lu bari di si askan wi yéene kaay bi di Sud Quotidien di kat ci examen boobee naka di Antoine Félix Diome assemblée nationale confiné naka Diome naka niki tey ji lañ yeggali boobu lépp budget naka su ko defee naka ñu mën a amal yéene kaay bi ne niki tey ji nañu yeggal loole nekk niki démb dafa tàngoon lool xuloo ak xirri mii ni naka boo fa amoon naka moo fa bari lool état de droit insécurité disparition nervi Antoine Félix Diome lave l'état à grande eau naka yéene kaay bi ne Antoine Félix Diome nag ragg na état bu mu set wecc ci loolee nga xamante ni si dañ leen koy jiiñ sécurité publique l'état investit sur la paix lu tolloog 149 milliards yoo xamante ni si dañ ko bëgg a augmenter rek ci ministère de l'intérieur enjeu ak exploitation hydrocarbures ak lutte bi nga xamante ni si moo jëm nag ci wàllum terrorisme ñu bàyyi loolee wax ci leneen te moo di délocalisation jëm ci service hôpital Dantec nag foofee ci aéroport ab hangar boo xamante ni si souffrance métti rek la indi ñi nga xamante ni si ñoo di hémodialysé ndax jamono ji naka ñoo ngi dund lu métti ca fa nga xamante ni foofu lañ leen teg dëkk di hangar boobee ab récit ci koo xamante ni si daanaka bokk na ci ñu jafe-jafe yoo di ay patient moom Ibrahima Sow porte-parole des hémodialysés moom la mu xamle rek moo di c'est la croix et la bannière maanaam njégum siraat dëgg la ñu dund jamono ji ndax fa ñu leen teg bu lu mooy jafe-jafe dunduñu ko fa yor dikkaat naka ci mort sociale bi nga xamante ni moom lañ am ci Fulbert Sambou accident ou meurtre naka yéenekaay bi ab laaj la si xëy samp ndax la mu xamle nag moom ki nga xamante ni si moo di soxnaam nee na nag borom këram tàggutoon que ne dafay dem rek fa nga xamante ni moo di nappi ji ndax jumtuwaay yi nga xamante ni moom lay nappee ba léegi mu ngi nii ci kër gi tribune yéenekaay di kaat ci leneen Sénégal Équateur ak business bi nga xamante ni si maa mën yi naka bu xaaba yi ñu ngi ko si business jëm ci nag ci l'épreuve d'une finale naka ni ki ëllëg naka da nga gis ab étape décisive boo xamante ni si moo ñeel naka ñiy gisaane kat nee na ab Mara moom nee na Sénégal gis na Sénégal di dem ca quart de finale d'Afrique bi mu mujj rek Mara xawoon naka la mu waxoon rek moo di gis na Sénégal dal dee jël coupe bi ci jamono ji nag ñoom ñëpp ñu ngi taxaw tembe ci jongante bi war a nax diggante Sénégal ak Équateur ni ki ëllëg jongante boobee naka war a am ni ki ëllëg nag ci talaata ji naka ci la ñuy xam Sénégal ndax day qualifié ci huitième de finale ab déet day ñibbi si fii ci Ndakaaru lim ci doon ne nag Sénégal moo ngi ci waajtaay bu rëy bu ñu sukkandikoo ci stade yéenekaay nee na Sénégal daanaka fi mu toll nii lépp yemb na nag fi mu toll nii dajeeg li nga xamante ni moo di Équateur dóor ko rek dem ca huitième de finale bi moo des yàlla na yàlla def loolu kon gaynde Njaay mbarawaaj ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg